أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكي جلتي ñuy leen di nuyu di leen ziyaara di baalu ñëpp ak tey jéggal ñëpp di ñëw rek tey ak suñu benn vidéo muy ay ñaan yoo xam ne fas nañ ko yéene maanaam baaxe ko bokki jullit yëpp incha allah ñu toxale ko ci benn téere boo xam ne wax nañu ne maanaam lépp ci téere sëriñ bi la jóge ak waa kër sëriñ bi muy ay doomam wala ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ak tamit lenn loo xam ne ci alquranul karim la jóge tey suñu vidéo tey bi nag muy vidéo bi ci jëkk ci ñaan yooyu ñuy wax ne ñaan bi ci jëkk muslaay la nga xam ne sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana dafa wax ne képp kuy tëdd def ko ñaan yi ni ñu ko waxee maanaam da nga yeewu ak jàmm te dara du la tur mooy dara du la lor boo ko defee da nga nelaw ak jàmm yeewu ci jàmm ñaan gi nag maa ngi nii da ngay jàng suuratul falaq ñetti yoon suuratul falaq buñ ko waxee mooy qul a'uudu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin ida waqab wa min sharri nafaathaati fil uqad wa min sharri xaasidin ida xasad nga jàng ko ñetti yoon daal di ko tafli ci sa wetuk ndeyjoor daal di jàngaat suuratul naas muy qul a'uudu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas nga daal di ko jàng moom tamit ñetti yoon daal di ko tafli ci sa wetu ndeyjoor kon loolu la sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana wax ne képp kuy tëdd def ko ni nu ko waxee ci kaw da nga yeewu ak jàmm te dara du la lor incha allah kon loolu mooy suñu vidéo bu njëkk ci téere boobu mu fas yéene ko ànd ak yéen incha allah ci beneen vidéo ak beneen ñaan incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh شقى الشيطان عندك